yow ndonga looy jooy ba mel ni jirim sa jooyin wu tar wi da daw naw yaram yow ndonga looy jooy ba mel ni jirim sa jooyin wu tar wi da daw naw yaram dumay sab sëriñ man ta yow am nga jom waroo am lu lay metti foo man di jëm du am njàng ngay jooy nde moom rek nga gëm lu lay tax di mer loola yal naay mbañam sëriñ man li may jooy nde mooy xol bu jeex ci bànneex te fees ak naqar dootu feex ku may yedda kay xas de daa umpule li may jooy nde saa jooy duy tappale ndali balle tey ji ci saa xol bile ci aw naqar ak tiis xamoo yow lile nde yow boo xamoon man li may jooy ni le sa yërmande lay gis ci man yow mile nga far toog ba may xool ni ay waajile yaram leen si les ndonga yéen gaayile ki may jooyalay daara moom laa yërëm te ñeewante siñ bi ci sax muy cëram ki jël daara nib cër mu dëddu njaboot te féete ki dongaam kile dig jaboot xaleeg baahi maayam ku leen yor du tal fanaan àll foo dem desam xel du dal ku sàmmal la say doom basam xel di dal kile ak fayam kët mënoo ko matal te booleeg di yar di jàngal bu wér suba ngoon ci waar wi sañul sax di mer ki nangoo tegoo lii de ngir daara jëm kanam kii de seetaan ko mooy ñàkk xam